صلي يا ربنا وسلما على ما وللخلق رحمة وشفاء بعث الله هند مبادئ توبة حراسا وداقا الفداء تدرد الجن عن مقادها لسان هي كما تدرد الثياب الرهاء فمهد آية الكهانة آيات من الوحي ما لهن مهاء dégg léegi ñëw na ca yónni ga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na baasa xebal na allahu yàlla hinda mabhasi yi fag yónnee moom yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ak suux ba jum ya de maanaam ay jumi safara yoo xam ne ay bidiw lañ xiraasan ñu di way garde wadaaxa xad na alfadaawu widde ba xan xaa ca jum ya maanaam widde bi mooy yaatuwaay bi nekk diggante asamaan si ak suuf si jinne yi nga xam ne dañ daan dem di xéeg ci kaw asamaan di sàccu ji dégg nga di déglu ji ay xibaar li nga xam ne dafa daan xew ci mbiram wax yoog yu demee noonu dañ daan dem di sàcc di ko déglu ji keroog nag bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónni keroog la yàlla dagga loolu bépp jinne boo xam ne xéeg nga rek yàlla daal di ko sànni benn jum boo xam ne jum safara la mu daal di ko lakk mu daal di faatu bu faatu itam dootu doon jinne joo xam ne du xam solo ñi nga xam ne ñu ne nañ sax ñi xam ci xam-xam yooyu ñu ne ñi nga xam ne jum yi jotoon leen a lakkate deewut ñooñu ñoom ñooy xeetu jinne yi ñuy wax kondorong ñoom ñoo gën a xees ci jinne yi ñoom ñooy sàmmi jinne yi ñooy jaami jinne yi waaye itam nag ñoo ci ëpp xam-xam yu ñuul yi ci wàllu jinne yi mu ne nag Ibnu Abbas solo na hadis nee nag jinne yi bu sayaatiin yi ak jinne yi bu njëkk daawun leen a xiit ci asamaan maanaam xamun woon frontière dañ daan dugg di déglu ay xabaar bu ñëwee nag di ko waxal ñi nga xam ne ñooy jabar yi dégg nga su ko defee ñu di ko jëfandikoo ci seen wàllu jabar ba yonent yàlla Iisaa juddoo booba lañ leen xañ ñetti asamaan yi maanaam ñeenti asamaan yi ci suuf yooyu mën nañ caa dem waaye ñett yi féete ko mooy boobu juróomeel bi ak juróom-benneel bu juróom-ñaareel ba yooyu lañ leen xañ ba yonent yàlla Iisaa juddoo lañ leen xañ ñeent yi lañ leen xañ dégg nga na leen mu ni woo min salaasi samawaatin lañ leen xañ ñetti asamaan boog mooy kon ñu xañ leen bu ñeenteel bi ak bu juróomeel bi dégg nga waaw mooy ni ma ko waxee juróomeel bi juróom-benneel bi ak juróom-ñaareel bi ci bu ñeenteel bi rek lañ mën a xem booba dañ daan yéeg fépp bu yonent yàlla Iisaa juddoo lañ leen xañ ñetti asamaan bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo nag mooy biñ koy yónni lañ leen xañ mboolem asamaan yi kon nag ndeke raj mu gi jiitu na juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye faamoon fa même bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo nag booba la raj mu gi matale te booba la gën a tar loolu la Ibnu Abbas solo mu ne tar rudu dana dàqa moom jum ya al jinne ya xan ma xaadiya ci seen place li sàmm ngir déglu kama tar rudu comme ni muy dàqee arriyaawu sàmm ak si aba tilla ya comme ni nga xamee ne sàmm noonu lay dàqee tilla yi si aba jam u si bu moom mooy maanaam si bu boo koy def jamu si ab ngay wax kon nag da nga naan kama tar rudu comme ni muy dàqee arriyaawu sàmm ak si aba tilla ya comme sàmm ni muy dàqee tilla rek pour bañ ba mu ko songa keroog noonu la yàlla dàqee jinne yi itam pour bañ bul xam dara ci li nga xam ne mooy xibaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu wax buy jógee asamaan moo tax keroog mu xañ leen ko loolu la alquran di nettali way naa la mas na sama fa wajadnaa muliat arashun sadidan wa suuban nee na fa ma at far na ayatul kahanati seet ak gisaane ya ayatun ay aya minal waxi ci wax yu ga maa la na déet di leen neel ñoom ay wax yu nag in mu awun ak far waaw kay bay biraan na ngeen def alhamdulillah dé waaw nee na fa maat far na ayatun ayatul kahanati seet ak gisaane ya ayatun ay aya minal wax yi ci wax yëga maalahun na déet di leen neel nag ñoom aya wax yëga in mu awun ak far aya gisaane yi nga gisaane yi liñ daan def seen biram seet ku bëgg ay xabaar di ñëw ci ñoom ñu seetal la di la wax nangam ak nangam te sàcc jinne yi doon sàcc xabaar di leen koy andil fa leen ak sayaatina fa leen ko daan jëlee keroog bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàccee loola la jeex léegi moom xibaar buy jógee asamaan moom rek moo ko yore te wax wi lay doon te wax wi nag mooy ay alquran yi moom duur luy far dafay nekk rek ba pencam yàlla léegi nag mu ñëw ci denc gi nga xam ne moom la denc Xadijatu radiyallahu anha
mu ne wara atu gis na ko xadijatun xadija taaji day dellu ci xadija damir ji dellu ci yonente yàlla Muhammad alayhi salaam mu ne wara atu gis na yonente bi xadijatun xadija wattu xaaragal yàlla wa suudu ak dëddu haduna wal hayaaw ak kersa sajiyatun jikko la fi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xadijatu gis na ko mooy xam na xam góor mooy dafa ko laajte ci borom xam-xam yi nga xam ne danoo jàngoon tawreet ak linjiil ci si fay yonente bi ñëw nan lay mel mu xool ko ba xam ko settantal ko ci goney màkk ba xam ne lii ci yonente yàlla Muhammad Abdullahi rek ci la nekk moo tax mu ne war a athu xam na ko xadijatun xadija wattuqaa ragal yàlla wa suudu ak dëddu haduna te dëddu haduna du dala lu mooy doyloo rek li nga xam ne moom la la yàlla jox li la yàlla jox ci wàllu dund nga doyloo loolu dootoo xemamati leneen loolu mooy dëddu haduna waaye dëddu haduna du suufee du sol ay sagar wala doo lekk doo naan dëddu haduna daal moom mooy nga moom haduna bañ laa moom wala tansi bu kamee ne dunya nga moom haduna ñàkk laa moom loolu mooy dëddu haduna mu ne nag gis na yonente bi ak kersa lépp jikko la ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu ne wa ataaha dikkal na ko moom Xadija anal xamaamata naka niir wa sarha ak garab gu mag mooy garab ak séng gi asalatu keral na ko min huma ci ñoom ñaar mooy garab ga ak xamaamatu keral nañ ko af yaawun ay façon ngi ker léegi nag Xadija yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee ñaar fukki at ak juróom toll ci xam soxna mu daal di ñëw wax ay bay taxam ne damaa bëgg am soxna ay bàjjanam dajee na kër gi nag lu dara lu ñu ko takkalee soxna amu fi dégg nga ñu ne na dem def ni ay moromam dégg nga dem ci Xadijatu mu jox ko njaay mu dem commerce ji mu ñëwee la ma ci am ñu takkal ko soxna bi mu ñëwee nag ci Xadijatu dégg nga bàyyi na mu sawar ca lor lam daan jox gaa yi benn mu jox ko fukkam daal di ko booleeg jaamam bu góor bu ñuy wax may saratu ne defal ma ci moom rapport lépp loo gis ci moom ci ay kéemtaan rek nag ma ko bindal yii nag ci ko kiitam bindal ci la ci ko may saratu bindal ci la bokk may saratu nee na bu naaj bu tàngee fu ñu mënta bu ñuy dox ba naaj bu tàngee rek la mel ni ab ci parasol maanaam benn tiir rek fa leen di tiim mel ni ab parasol tolloog ñoom ñaar di leen di keral naaj du leen tàng mu ne itam ñëw noonu ci genn garab gawar yi ñu àndagoon di commerçant yi ñu ñëw di fa sippi fa pour noppalu moom yonente sàlla mu ne ñoom ñaar ñoom ñoo mujjee si bi ñëw fekk gaa yi fees nañ garab ga mu hut ku ko xejal xamu ko mu toog ca cat ga mu ne mu toog ca cat la lii ker wàll gi nekk ci naaj bi wàll gi nekk ci ker gi mu ne ker garab ga bayi fa ñeneen ni ñëw keral ko moom yonente sallallahu alayhi wasallam mu bind ko loolu moo tax mu ne wa ataaha dikkal na Xadija anal xamaamata nak niiro wa sara ak garab ga asalatu keral na ko minuma ci ñoom ñaar af yaaw na ay façon ngi ker wa ahadisu dikkal na ko ahadisu ay waxtaan wa ataaha wa ahadisu dikkal na ko ay waxtaan anna wax da rasulillahi naka dëxalëb yonentab yàlla bi bil wax si ca yónni ga xaana dégg nga xaana teew na min wu ci moom alwafaaw matal ga de mu ne dëxal bin dëxaloon wala ane xaana jegeen wa ahadisu dikkal na ko ay waxtaan anna wax da rasulullahi naka dëxalëb yonentab yàlla bi bil wax si ci yónni ga xaana jegeen min wu ci moom alwafaaw matal ga parce que boobu ñaar fukki at ak juróom la am kon jegeen waaye ñëwagul du teew na xaana jegeen min wu ci moom alwafaaw matal ga ndax li ci des bëreetut mu ne fa daxatu labat na ko ila si waa ji ci sëy o maa mbir mu magga axsana rafetal na maa la nga xam ne yabluqu dana jotal al muna mébét al askiya waaye ñëwi xel ya de mu ne léegi nag bi nga xam ne Xadijatu xam na loolu mu daldi ko labatal boppam pour yonente sallallahu alayhi wa sallam daldi ko jël soxna mu demee ba commerce ji ba ñëw jël li mu xam ci commerce ga yëpp ñëw jox ko Xadijatu jox ko lépp te wax ko na ko fay ba mu demee mbokkam ya daal dina ko loo ca jëlee mu ne jox naa ko Xadijatu ñu ne ko demal mu fay la dañ lay wutal soxna mu ñëw ci Xadijatu ma ñu ne ma ngi sañaa di mu bàyyi mu ne ma ngi rus mu ne ma ngi rus ba mel ni jànq boo dégg nga ba mel ni jànq bu séyegul mu ne xam naa jànq boobu la woon mu ne yonente bi sàlla Xadijatu daal di ko xoo ne gis naa la ñaari yoon ba ñett yaa ngi ñëw soo ñëwee rek waññeeku mu ne man kat samay mbokk samay baay ñoom ñoo wax nag ma fay dañ maa bëgg a wutal soxna mu ne ndax commerce ci benn yoon rek mën nga cee takk soxna daal di samp kër mu ne ko ñoom de loolu lañ wax kat daal di dem mu ne mu xoo moom Xadijatu mu xoo Ummu Haani jigéen ab yonente bi ndax doomi Abdul Mutalib la kon ay doomi bàyyi lam jigéen la dégg nga doomi Abu Talib la mu xooye Ummu Haani ne ko demal ma ci sa bàyyi nga waxal ma ne Muhammad fa wax ak man ba wax waxi jabar su fekkee jabar la bëgg man gisal naa ko jabar joo xam ne ju baax la te bu ko takkee dana nekk ndimbalam dégg nga bi mu ñëwee wax leen ko mu ne waaye nag xamut dara Xadijatu ne ko nag benn sikk rek la xam moom moo di dafa xaw a mage ma ngi magee yonent fukki at ak juróom
bi mu ñëwee wax leen ko nag mu ne waajur yi daal di nekk Xadijatu xam naa xalalam ji moom moo ko jey ba muy wutal yonent jabar yi màggat ala jabar ju màggat ku xay dal ku koy takk ñu ñëw xàkk si ku xuloo mu ne leen man màggat moom nëmmu ma ci kenn sama bopp laa ci nam ñu ne ko yow màggatam gaay na la kenn du la bañ bàyyi na nag te Banu Haasim naka jekk dañuy ngéejoo takk soxna ci Banu Maxsum ci nga xam ne Xadijatu ci la bokk te Xadijatu ci Banu Maxsum la bokk mu ne yonent ñu laaj ko mu d'accord yonent daal di d'accord ay mbokkam yëpp daal di d'accord Xadijatu moom bàyyam bañ comme niñ koy waxee ba mu ci xisa boobu ba mu nàndal ko sàngara mu doog a nangu ak yu demee noonu dégg nga Xadijatu moom moo ko labatal boppam dégg nga ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jël soxna bu sura yu ne nag mbir mu màgg rafetal na li nga xam ne ñooy bàyyi ñëwee xel yi noonu la ñuy def ba jot ci mbir moo xam ne mu màgg la ñëpp a ngi ko bëgg a am dégg nga fexe yi nga xam ne nit ki fa koy fexe pour xam ci mbir moom ñëpp perte ko moom mu xam ko mu ne loolu de fexe loolu ku ko def borom xel mu ñëw nga dafa ko bëgg a nëbbal gàcce gi ndaxte dañoo wax ne jigéen bu ngay labat góor pour mu takk ko loola dafa xaw a nekk gàcce tuuti léegi nag bu suy pour mu nëbbal ko gàcce gi mu daal di ne lu mu doon gàcce de doxaale na ak tagga it parce que lu ñëpp bëgg yow nga fexe ba xam ci loolu tagg fa ko mu ne wa ataahu dikkal na yonent bi fii baytihaa ci ni Xadijatu Jabrail wali si lu bi neel na borom xel irtiyaawun ak settantal fil umuri ci mbir yi de mu ne Jibril nag ñëwal na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir néeg Xadija maanaam gannaaw bi nga xamee ne Xadijatu daan na ko defal mbuusam njar ak mbuusam tàndarma muy dem xaaru Hira di fa jaamu boromam benn bés nag Jibril daal di ko fa fekk mooy bi wax yu gi njëkk a wàcc ne ko jàngal mu ne doonduma jàng xaw ma jàng mu daal di ko ñett ba sonal ko bu ne bu ruuxu gi waa ci génn mu daal di ko wax jàngal mu ne bi mu ko jàngalee iqra ay yooyu ci njëkk mu mel ne dañ koo taf ci xolam rek mu daal di baxi yonent rek yonent daal di daw mu ne bi mu ñëwee nag cër yëpp ñu ngi féer yi bu nekk ma ngi yëngatu ngir ragal gi mu ragal ndax loo mus a gis mindeef mu mel noonu te Jibril booba dafa ko feeñoo ci melukaanu dëggam ca njëlbeen nag wax jóge mu ne Xadijatu sàngaleen ma man ragal naa damay bëgg a dof Xadijatu ne ko dof yow doo dof mukk dégg nga ndaxte da ngay jokk ak mbokk da ngay teral gan te da ngay yërëm miskin da ngay yërëm miskin te da ngay faggul koo xam ne xamut alal yow doo gàcc yàlla du la gàcceel mukk dégg nga Xadijatu na comme déggoon ne malaakam wax yu ñemewut du gis bopp jigéen mu daal di tekki musóoram gi ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne déedéet gisuma ko dem na mu daal di delloo si musóor gi ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne waaw ñëw na mu xam ne nag dëgg Xadijatu nag booba la ko xóor tigi ne li ma doon sàkku nag ñëw na mu gën a bëgg ñëwaa malaaka du gis bopp jigéen waaye malaaka dana gis bopp jigéen kiraaman kaatibiin kay ay malaaka la te ñooñu moom foo jaar ñu àndale kon malaaka mu wax yu leen ci nam ma xam na waaw yeneen yi kay moom boo muree ko du leen tere ñëw ñoom seen mission comme ñu koy dox boo muree ko ñu ñëw kon malaakam wax yu maanaam diit bi muy andi wax yu bi diit boobu du fa fekk bopp jigéen ju muuru su fekkee muuru fut boobaa fay xaar ba muuru mu doog a ñëw loolu la kon Xadijatu déggoon ne malaakam wax yu du gis boppam jigéen mu daal di muree ko bi mu muree ko gis yonente ne gisatu ko mu daal di delloo si at yonente ñëw na moo tax mu ne fa amaata tekki na dégg nga moom Xadija alximaara musóor ga xan xaa ca boppam ba li ta dëri ngir na xam ak huwa ndax moom al wax yu la am huwa wala moom ixmaawun xam la dégg nga ndax mu xam la mooy ndax ab jël la mu xam ndax lii ak wax yu la wala ab jël la bu ko baxee ko ci mbiram lu saytaane def dégg nga faxtafa nëbbu na inda kasfiha ci hunni Xadija arra faxtafa nëbbu na Jabrail inda kasfiha ci hunni Xadija arra sa bopp ba fa ma xaada dellu si moom Jibril aw uhida ndare dafa delloo sees alxitaawu muuraay ga mu ne bi Xadijatu dindee musóor ga Jibril nëbbu Jibril dellu si mukk lu mooy dama delloo see musóor ga moom Xadija faxtafa nëbbu na Jabrail inda kasfiha ci hunni Xadija arra sa bopp ba masdar mu la fay lam jéggi na sab ma foolam inda kasfiha arra fa ma xaada dellu si aw uhida ndare dafa delloo sees alxitaawu muuraay ga fastabaana berlu na Xadija annahu naka moom Muhammad ibnu Abdullahi alayhi salaam alkansu mooy koom ma allati ma nga xam ne xaawalatu sakku na ko wal kii mu yaw mooy mbóot ma